ak tension sociale bi nga xam ne nemmeeku aussi ci landerneau politique bi honorable ñu waxtaan léegi dugg ci par rapport ak procès yi nga xam ne mu ngi annoncé gis ngeen procès bi nga xam ne fas yéene na dox ci diggante kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak le ministre du tourisme Mame Mbaye Niang moom rek nga xam ne dafa jàpp ne Sonko daf ko diffamé si wàllum rapport bi nga xam ne dafay wax ne IGE moo ko épinglé finalement Ousmane Sonko mu ngi xam ne IGF la doon wax lapsus la defoon dem na sax si conférence keroog muy wax ne boobule information daf ko lire rek si net bi comme tout citoyen. Honorable yaa ngi reer. oui franchement bi ma dégg wax loolu dama rus quoi. ah pourquoi nga rus honorable. yow dégg seetaan na ko mu naan ñun dañoo yor document yëpp la delloo doo xam benn bis bu demee tribunal ñu condamné xam nga tax. ah oui. xam nga diffamation bu fekkee da ngaa diffamé nit pour nga li nga wax dëgg la 21 jours avant jugement bi nga war a jox document bi tribunal. autrement dit bu fekkee daa yor document authentique bu baax le 5 le 4 ou le 5 janvier la ko war na yóbbu tribunal. malheureusement pour le moment yóbboogu fa dara ça veut dire quoi le bis bu demee le 2 tribunal def lu dul condamné ko. condamné ko ça veut dire. ah ça veut dire il peut écoper de 2 mois de 3 mois il peut écoper même de 6 mois c'est-à-dire mën nañu ko condamné condamnation boo xam ne du bokk ci élection. te loolu moo ko teg boppam yow c'est-à-dire naka nga mën a nekk kilifa di wax loo xamul dara naan yor naa document yi ñun yor nañ lu ne te yoroo dara ñu wax ñu porté la plainte nga naan diffamation amu fi parce que ci internet laa ko liire loolu mooy diffamation liire ci internet jiñ ko nit loolu mooy diffamation. je crois qu'il risque d'être condamné. parce que délai bi nga xam ne moom lañ ko imparti pour mu war a déposer moom rapport bi mu ne moom la yor délai bi jàll na mënatul déposer dafa demee tribunal duñ ko sax xool bi des mooy li mu wax Mame Mbaye ñeneen ñi ko waxoon Mame Mbaye tribunal condamné la leen mais loolu kon en gros li ko daal moo ko nar a teg bopp loolu dara tër lu bari wax ak bëgg a wane ne jàmbaar la jàmbaar kenn du ko wax dañ koy doon bokk na ci njàmbaar nag di wax dëgg loolu nag Sonko daf koo mënut. mais ñeneen ñi est-ce que Mame Mbaye Sonko mi nga xam ne mën nañu wax ne léegi honorable bokk na ci force yi nga xam ne peut-être moo tax sax fu mu toll nii la situation du pays xaw a am li nga xam ne moo nekk ay tension procès Mame Mbaye Niang bi biñ ko condamné comme ni ñu koy waxee ba xañ ko yile élection yaakaaroo mu indi fi benn tension bu doy parce que li ko dal moom moo waxal moo fekk doomi jàmbur yu am ndey ak baay dëkk ci réew mi mu jiñ ko tooxi doona la mu doon wax dara du ci dëgg yow da nga yaakaar ne moom moo gën Mame Mbaye ba bu xasee Mame Mbaye amul droit dem tribunal. Il y aura procès effectivement. pour mais il y a une communication derrière ce procès. ban communication. non boobu moom ñaar sax ñoom liñ ci wax bëriwul daa mel dañ ko fàtte alors que boobu moo gën a dangereux sax bu Adji Sarr bi ci pour avenir politique. ah oui pourquoi mais buñ ko condamné à une peine de 6 mois dootu bokk ci élection yi. finalement sénégalais yi nga xam ne lu ëpp ci sénégalais yi nga xam ne mun nañoo wax ne dañoo ñàkk a wóolu justice bi bu ñu demee. ba ki war a wóolu di ko mooy Ousmane Sonko. parce que moo wax lu dul dëgg ki wax lu dul dëgg kooku moom lañ war a wóolu. Ousmane Sonko moo wax lu dul dëgg ni am na rapport IGE waxul dëgg mu dem damaa juum rapport IGF laa wax rapport bi amul ça n'existe pas rapport IGF rapport IGF buy wax dara Mame Mbaye amul. mais comment ça rapport bi existe na wala dañ koo signé wala qu'est-ce qui s'est passé derrière rapport mooy lu ñu signé. rapport dañ koy signé numéroté ko daté ko yooyu mooy rapport wala li des yëpp du dara. donc jàpp yow soo jotoon lettre ñu di la ci saaga te ki ko lettre turu ki ko bind newu ci signé wuñ ko dat newu ci ndax da nga jàpp kan nga naan moo la saaga. rapport bi amul. moo tax ñi yóbboon tribunal ña ma ba yóbboon tribunal saa suñu demee dañ naan leen rapport bi amul condamné leen. loolu lañ koy def moom itam. donc pour Sénégalais yi mën a comprendre rapport boo xam ne signé wuñ ko amul benn valeur juridique. mais bien sûr mu ngi mel ni un article de presse rek sans signature. amul benn valeur amul. donc c'est ce qui sauve Mame Mbaye Niang. ah non ce qui condamne Sonko. Mame Mbaye rien ne le sauve parce que deful dara. à la limite li ñu koy wax sax defu ko ce qui enfonce Sonko c'est-à-dire que Sonko buñ ko naree condamné aw làmmiñam rëy moo ko teg. xam nga kilifa day natt li muy wax malheureusement nag loolu moom daf koy yomb day yomb doo gaaw a bàkku trop di wan nit ñi ne man xam naa j'ai tous les dossiers alors qu'en fait le fait que mu ne ci internet la ko gisee prouve qu'il n'avait rien lam doon yor naa document yi waxul dëgg ndax li nekk ci internet bi moom du lu mu yor kon ñi wóolu ku wax katu dëgg ñu am problème
mais ñu des ba tey si procès yi honorable gis nañ na procès yi ak communication yi nga xam ne am na autour de ces procès yi nga xam ne mun nañu wax ne la personne concernée moo nekk le leader de PASTEF Ousmane Sonko déjà son procès avec Adji Sarr annoncé nañ ko gis nañ sortie bi nga xam ne le procureur l'ex-procureur de la République def na ko Bassirou Gueye ñu bëri jàpp ne carrément dafa rek violer li nga xam ne moo nekk loi en tant que ancien magistrat koo xam ne moom leen dénkoon bile dossier est-ce que war na artu si bile si boobu les procès honorable sëñ Bassirou Gueye li déclaration bi c'est une conséquence waxtaan la ba tey nii Sénégalais nag ñoom dañuy fekk wati su jaan ñu di ci dóor bàyyi jaan. Comment une conséquence? Je vais te le dire. Allez-y honorable. Pendant 2 ans. bu yàlla sax Ousmane Sonko teg ci deru Bassirou Gueye bi lu bon. di doolal ni ci complot bloc ba mujj mun doolal ko nekk da ngaa falsifier ay procès verbal muy accusation bu garaaw. te dara du ci dëgg. xanaa Bassirou Gueye gi am na sañ-sañu nag ne lim ma doon jiiñ depuis 2 ans dara du ci dëgg parce que dara du ci dëgg googu xam nga la njëriñ mooy nit ñi gëm ne Ousmane Sonko lim doon ko complot dëgg la. mais devoir de réserve bi nga xam ne à chaque fois non Ousmane Sonko xam nga devoir de réserve ni ko magistrat bi amee ni la ko obligation Sonko am obligation de ne rien dire sur le procès. mais est-ce non. mais est-ce que le Ousmane Sonko mooy le magistrat Bassirou Gueye prévenu c'est-à-dire le secret de l'instruction. moom waru ko sax wax. moom sax waru ko wax or li am solo mooy moom li mu doon wax ne sëñ Bassirou Gueye daa falsifié documents yi sëñ Bassirou Gueye daa bokk ci complot bi dara du ci dëgg kenn comploté wu ko kenn Bassirou Gueye falsifié wul dara loolu Sénégal yi yëpp parce que laa xam ndax li mu doon wax dëgg wala du dëgg parce que am na Sénégal yoo xam ne gëmoon nañu sëñ Bassirou Gueye daa def loolu mais il est normal que moom mu wéetal ko boppam kon encore une fois nañu bàyyi jaan fële di dóor wati suma problème Sarr bu ci Sonko amee problème moo ko teg boppam parce que wax nit ñi naan dama doon faju ji waxul dëgg faju yóbbu ko fa wax naa la ko fii kër góor gi am na ñetti fajukaay. mais amutoon xaalis. déedéet déglu ma wax la rek non keroog booy déglu ci audio yi jëkkër Khady Ndiaye am na benn bis mu jox Adji Sarr 50 000 francs 50 000 francs boo ko yóbbu am na benn fajukaay bu ñuy kinésithérapie bu nekk góor ga boo leen ko joxee ñu defal la 5 séances parce que 10 000 francs la séance la moom mu nekk député bu ko doon fekkente ne moom moo ko doon def su demee 8 000 francs lay fay 4 000 francs ki 2 000 francs des assemblée moo koy fay kon du ñàkk xaalis moo ko fa yóbbu waxul dëgg du faju moo ko fa yóbbu ndax ñoom du ñu faj kon encore une fois muy mbirum aw làmmiñam wu rëy moo tax mu nar a am jafe-jafe muy mbirum Adji Sarr aussi ñàkk a def yëfi kilifaam moo ko teg parce que nag bala doon ne ku dem foo war sa dem bañ jiñ la fa lu ñu war sa jiñ yaa ko teg sa bopp su fekkoon ne day maase wala yemoon ciy jeegam kenn du ko dal ndax demoo fa sa jëkkër demoo fa encore une fois lu ko dal moo ko teg boppam ci ay waxam ak mata dem mais procès bi honorable gis neen carrément kilifa yu bëri ñu ngi artu par rapport ak bile procès gis neen méga meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko organisé woon na ko honorable xam naa suivre nga ko nga gis ne marée humaine bi nga xam ne amoon na fa honorable yaa ngi reede waaw bien sûr ba ke yow ku defu tooxi doon ñu war la atte nga naan damay mobiliser aw nit gis nga le procès du siècle am na ñu ko tuddee procès du siècle le procès du siècle ou bien le procès de tous les dangers non le projet du sexe noonu la tudd le projet du sexe noonu la tudd et ce projet là aura lieu bis bi ko justice bëgg ne moom lay am kenn mënu ko te am c'est trop tard xam nga nit ñi taxawaay ba ay yenn société civile ak yenn nit ñi ba nañu waroon taxaw bu ñu ko taxawoon ca départ ba kon di do ak si fii ba muy jóg di lay naan da doon faju bu ñu ne ko waxoo dëgg ñooñu duñ faj dama amul xaalis ñu ne ko waxoo dëgg assemblée nationale mooy jël en charge député yi di leen fay 80 ba 100% ba muy bu ñu ko waxoon dëgg kenn comploteur yaa ko yóbbu sa bopp kon jëf yi du ak si fii waaye ay société civile yu ragal ay sëriñ yu ragal ay ilimaan yu naa fekk ay journalistes yu far ay journalistes yu tayal loolu moo indi problème Sénégal fii mu toll tey. mais honorable xam naa dégg nga sans doute discours bi nga xam ne Ousmane Sonko keroog wax na ko si boobule ndaje nga xam ne rassemblé na voilà nit nekk âge yu bëri mu mel ni aussi ñu bëri dañoo jàpp ne il faisait appel à l'insurrection ba ku mel ni comme le doyen Aliou Tine di xam ne si ñu une fois ñu condamné Ousmane Sonko dina ragal sax ñu dem Aliou Tine waxu naa fekk la et ce qu'il a dit c'est irresponsable c'est irresponsable ce qu'il a dit à la limite c'est une incitation à la violence problème Adji Sarr procès bi le projet du sexe fokk mu am
fokk mu am parce que nag Adji Sarr doomu Sénégal la ko ñoom comme ñëpp moom nee na Ousmane Sonko moo ko violé mais Ousmane Sonko na dem tribunal fekkente ne yoru dara am nañ 14 avocats et man li ma gëm yi muy wax nii Sonko il fait de la fanfaronnade mais day dem ci tribunal xamul tax. fanfaronnade rappelez-vous élection législative bi mu jubee. daf ne woon élection yi du am wala bu amee bennoo du ci bokk wala seen liste bi dana bokk est-ce que l'élection législative am na wala amut. mais les deux cas de figure ne sont pas pareils. non li mu waxoon laa la wax daf ne woon élection yi bu ci bennoo du ci bokk seen liste bi day bokk ci élection yi wala élection du am bennoo bokk na ci élection yi seen liste bi ñu invalidé woon bokku ci élection yi te élection yi am na kon waxul woon dëgg da doon faroone rek dama ne amul ku yàlla bind ku tee procès bi mën a du am mais dans quel pays nous sommes yow nga def soo tooxi doona dem foo war ta dem ñu jiiñ la fa viol nga am fukki avocat ak ñeent nee na dossier bi daa widd mais dama tribunal boo fa dem ba buñ la joxul preuve duñ la condamné. mais honorable lenn moo ëlëm xel nit ñi par rapport ak ce procès parce que déjà le rapport du médecin Alphonseni Gaye mu ngi xam ne carrément il y a pas eu de viol te ce dossier c'est un dossier de viol. non doucement te ku mel ni Sitor Ndour aussi amul rapport médical bu mën a établir viol amul. mais Sitor Ndour loolu ko dugg jant bi. non dama ne xaar ma la rapport médical buy établir viol amul. mais mieux rapport boobu ñuy wax. rapport bi ñuy wax moom rapport bi gis nañ ci maniw ñu seet ñu bëgg a def vérifier ci moo ko moom wala moo ko defal ko ci sa mu ne sama xel xalaatu ko xam nga am matière de viol ñett yii dañ ko soxla bu ko tribunal amee mooy ndax Ousmane Sonko dem xam na ki ko jiiñ wala déet bu njëkk dane woon xawuma ko ndax dem na fa wala demu fa mu ne woon musuma faa dem jékki-jékki bàyyi mu effacé ko waxoon ay xaritam ne leen musuma faa dem ba ñoom ñuy wàcc alxuraan ne musu faa dem mu jékki-jékki ne daanaa fa dem xale bi daana ma bës xam nga donc le fait que mu dem fa ba élément de boo xam ne maa ngi ci sukkandiku bu fekkee da ngay topp lem bi ci des mooy ndax sëy nañ wala sëyuñu xale bu jigéen bi gis nañ ci awraam maniyu xale bi d'accord na ci sëy boobu d'accord bu ci d'accordoon du porte plainte ndax maniyu bu Sonko la wala déet ko test moo ko war a mën a leeral mu lànk ne def par test ADN man di Adji Sarr su ma porté woon plainte ma defal ko bu ñu nee test ADN ma ne ko def leen ci téeméer. mais s'il n'a pas confiance à la justice aussi parce que. à chaque fois la justice ne fait pas les tests ADN ça c'est les médecins qui le font justice day demander rek ñu defal ko. mais bu jàppee ne carrément dafa nekk face à un complot. parce que à chaque complot bi waxul dëgg day wax naa la ba tey ne la complot bi waxul dëgg comploté wu ko et puis d'ailleurs am na benn responsable pour di bokk ci Front National de Résistance ci jamono jooju. ñoom ñoo ko wax ne ko mbir boo ci bëggee génn dénk ko jiñ ko Macky Sall. ah oui muy kan loolu kan la. demal nga vérifié ji boo jógee fii ñoo xam ne waa FNR Front National de Résistance ñoo toog di ko xool ñoo ko jàmbaar mbir mi boo ci bëggee génn jiñ ko Macky Sall boo ko jiñee politiser ko mu daal ne kon Macky Sall ak Bassirou Guèye Antoine Diome ñoo ma doon complot Ousmane Sonko mi doon wax loolu moo la gën a xam ne waxul dëgg. même même ñi ma àndal ci Yewwi Askan te fekk war réunion ba xam nañ ne waxul dëgg ñoom ñoo ko digal maintenant pour seetalu deram pour ab si ay siyam du tas ne fukki nit ak ñeent yàq ay milliards ci alalu réew mi ça c'est inacceptable. mais est-ce que honorable bu ñu xoolee aussi personnes yi nga xam ne tudd na leen par rapport à ce dossier. kan moo leen tudd. Ousmane Sonko. voilà ñoo xam ne dem nañ témoigner même sax des vidéos ku mel ni ko Mamour Diallo. ainsi de suite. finalement est-ce que ce complot aussi. jàpp tribunal bis bu ñu koy àtte ay wax yooyu kenn du ko fa wax. Adji Sarr moo ko ne da nga maa violé yor nañ bu yorut preuve yu ko ne Ousmane Sonko moo ko violé fa la yëf yi yem. comme bu defoon test ADN bi te man yu mi ne ci ay awra Adji Sarr yi du bosam fa la yëf yi doon yem maintenant bu ñu demee tribunal la su ñëwul bàcc ci làmb ji ay preuve yu leer Ousmane Sonko kenn du ko condamné kon encore une fois moo war a bàyyi yi muy def di fen ngir ay séyam bañ a tas di fen ngir ay nit ñi jàpp ni nit ku baax la di ko gëm loolu c'est inacceptable bay rey ay doomu jàmbur te moom moo ne woon mosu faa dem xamu ko daal di génn loolu fenn ba mu tàmbalee déjà war naa tax nit ñi xam ne kii am na lu lëndëm ci li muy wax parce que barab boo daan dem te nit ñi xam ne fii bu ma fi jógee ñu ne ndax daa nga dem seen Sénégal set dama naan bien sûr dem naa fa téeméer yoon ndax xam nga ñaax bi tey mën la gën a xam ci àdduna ndax xam nga tuuti ma ne ah kay ndax xam nga mbubb ma ne bien sûr ndax xam nga ñoom ñëpp c'est comme ça
waaye sëñ bi yow barab boo daan dem ñu jiiñ la fa viol ngay yéeg jig naan dañ ma complot te complot bi waa Front National de Résistance ñoom ñoo ko ne defal waxal complot soo ci bëggee génn kon moom mi ko doon wax xam ne waxul dëgg et c'est dommage fukki nit ak ñeent faatu ci ay milliards yàqu ci. mais honorable bu ñu xoolee aussi gis neen sax ay nit yuy dem mel comme le doyen Madiène Diop gis neen sax. Madiène Mbodj dem na Madiène Mbodj waaw. dem na sax bay comparer bi les procès ak bu Dreyfus bi gis neen yow. saaga Dreyfus il a insulté la mémoire de Dreyfus. pourquoi nga wax loolu honorable. Dreyfus était victime d'un complot d'État notamment de l'armée française. sur fond d'antisémitisme parce que juif la woon ñu jiiñ ko ne dafa doon jox ay informations secrètes à l'Allemagne te dara du ci dëgg Ousmane Sonko xale bu jigéen na ko ne da nga maa violé bu ko daan bës moo ko ne da nga maa violé comparer les deux c'est pour blanchir Ousmane Sonko mais c'est en même temps salir la mémoire de Dreyfus mais le problème n'est pas là Madiène Mbodj pour la première fois dans l'histoire du monde un homme de gauche di jàppale nit koo xam dañ ko jiiñ viol contre une fille boo xam ne yaayam dafa faatu bàyyi mënulu ko dara mu ñëw Ndakaar doon jàng doon bindaanu ñu doon ko ci bés góor ba lii fekk ko ci parce que un homme de gauche mooy jàppale nit ñu néew doole ñi waaye no homme de gauche bi am na ñi am doole nekkatul homme de gauche il a oublié ses combats lui et c'est triste et c'est dommage. mais honorable tout est contre aussi la fille. déjà gis nañ ay wax yu waroo yu bëri yoo xam ne Adji Sarr newoon na ni dafa ëmb. njàpp maa ngi lay ñaanal nga gudd fan trop. allahumma amiin. yàlla na nga gunge say doom bañ doon. boo toogatee xool say doom xool leen ne bu ma faatu woon lii dal Adji Sarr mën na leen dal. xale bu jigéen bu yaayam faatu bàyyi mënulu ko dara mu ñëw Ndakaaru di naanu ñu dugal ko ci bési góor ba lii fekk ko ci. xol bu dara nekk bu ne war nga ko yërëm néew mu nga far ak moom mais war nga ko yërëm kon encore une fois dans cette affaire bu Ousmane Sonko demul woon foofee ñu doon bësloo bàyyi fay jéegam romb ñetti barab bu fajukaay kër cité kër góor gi kon kenn du ko jiiñ pour la première fois dans la classe politique sénégalaise ñu jiiñ nit viol ci situation mel nii bu mel nii dem ci salon boo xam ne ay bigukaay la nga naa dem fa doon faju xam na yàlla jéppi na ko. je suis rappelé internautes yi nga xam ne ñoo topp duñu suivre maa ngi ak honorable député Moustapha Diakhaté ñuy waxtaan ba tey par rapport ak les sujets d'actualité yi nag l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ak l'affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang da ci am solo bu baax ndaxte rek ay procès yoo xam ne ñu bëri dañoo ragal. maintenant nag maa ngi dégg ay nit yoo xam ne nee nañu dañoo bëgg a dox ay tànk. foofu laa bëggoon ñu ñëw par rapport ak sa dialogue. oui mais dafa ci dégg yu garaaw. ah oui mais am na ñoo xam nga lan la ñuy wax. noonu nañu yamale maanaam mbirum procès bi buñ ko def buñ àttee Ousmane Sonko diggante Mame Mbaye buñ àttee diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. mais bu ñu xoolee aussi allez-y honorable. lañ teg